jëf mbokk yi ñuy seetaan ci 2STV ci émission na woon nuy sant yàlla sunu borom bu baax julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam sant sunu ñaari waajur di am mbégte mu rëy di jàkkaarloo ak benn artiste boo xam ni bii kenn dootu ko laajte ci biir Sénégal ak bitim réew waaye ñu di ko laaj ci nit koo xam ni kii fekk àddina yi dox Sénégal di dox jëfam di feeñ nga xam ni di ko dégg kooku mooy kan mooy Abdoulaye Mboup di woykatu wolof boo xam ne mi ngi judd ci atum 1939 mi ngi génn àddina 1975 yàlla sunu borom dogal lu tolloog ñeent fukki at yu topp ñu war a waxtaane kan moo doon laay nan la laay dunde woon nan la doxe woon waaye bi ñu dajalee li nga xam ne moom la ñu fortaat ak liñ jeexaat lépp kuñ ci toogal waxtaan ak yow danga ñu wax ne Thione Seck xam na ci laay lu kenn xamul ndax mën nañ wax ne Thione moo doon taawu Abdoulaye Mboup doon xaritam doon wëllëreem loolu moo tax tey ñu am mbégte mu rëy tey ma jàkkaarloo ak Thione Seck ci biir këram di waxtaan ak moom ci Abdoulaye Mboup Alaaji Thione Seck maa ngi lay nuyu. waaw Khadim maa ngi lay fay Laye Mboup mi tax waxtaan wi sosu tey mag la ci man professeur la ci man kilifa la ci man de A à Z xam naa nag dama lay tontu par rapport ak say questions ñu di ko faram fàcce ndànk-ndànk waaye li ma xam ci Laye Mboup yëpp ak fi ma jaar ak moom yëpp incha allah dina la wax tey lépp sàmm. am naa mbégte ci jàkkaarloog yow bul tën sax Abdoulaye Mboup rawatina muy Abdoulaye Mboup. Thione noo xamanteeg Abdoulaye Mboup. dafa am jamono boo xam ne fii ci Sénégal chaque samedi daa nga dégg grande nuit léegi kay la xaw a raar te yooyu temps ku jëlul ensemble instrumental traditionnel bu Sénégal perte nga maanaam ku leen jëlul boo wootee doo gis kenn bi may xam Laye Mboup nag mu tombé grande nuit Jeanne d'Arc Baye Ablaye Socé may ñu def ngay rombe jumbe du sekk mën nga woy lool baat bi neex lool ndeysaan mu woy jox ma mu woy jox ma woy jox ko ñu awante ko xëccoo ko bi ma joxee solo ma solo li mooy solo ñëwaat ci woy wi guddaluma nekkuma fa di taw yi loolu moo charmé woon Abdoulaye Mboup bi ñu paree mu ne ma kaay yow na nga tudd ma ne ko man Thione Seck laa tudd mu ne ma foo dëkk ma ne ko Pikine mu ne ma baa xam nga ne yow xale bu mën a woy nga ah grand xam nga rek ma sëgg di woo ko bopp mu ne ma xam nga fi ma dëkk ma ne ko déedéet mu tegtal ma fa ma ne ko foofu day compliqué ci man mu ne xam nga Sorano ma ne ko waaw mu ne ma bu lëndee xam nga loolu grande nuit bi samedi la mu ne ma bu lëndee midi nga fekk mu Sorano ma kontaan lool ndeysaan lundi midi ma dem fekk ko Sorano mu accueillir ma ci la mës a gisee salle de répétition bu Sorano salle de répétition la woon parce que ku ñëw boo émargé ba pare fa ngay jubali ca salle ba nañuy programmer tey kan ak kan mooy répété yëpp maa ngi toog nga toog di seetaan waaw laay dugal la waaw nga toog di seetaan biñ demee ba ay booru 1h laay dama kaay kuy sa papa ma ne ko sama papa Alaaji Cheikh Seck la tudd tribunal lay liggéeyee alkaati la mooy garder bureau président Kéba Mbaye
Kéba Mbaye mi jur Abdou Mbaye ñoom. Abdou Mbaye ancien premier ministre bu Sénégal bii. ndax Kéba Mbaye boobu sama papa bu tudde na ko doom muy Kéba Seck mii di woy. est-ce que. waaw. ah. waaw mu ne ma léegi mu ne ma danga ma ne démb sa papa bëggul nga woy ba ne ko waaw mu ne ma kañ dem ki sa papa mu ne ko ah mu ne ma kañ dem ki sa papa boobu man maa ngi ragal mu génn téye sama loxo jël taxi ñu jubali tribunal biñ demee ñu fekk sama papa ci bureau bi mu toog mu waxtaan ak moom nekk sa doom ji day maa ko gisal sama bopp am yëg-yëg ci moom waaye dafa ne ma yow bëgguloo mu woy danga koy tere woy nga doon ñaan daal ndax mën naa am ndigal au moins nga may ma may ànd ak moom ba keroog nga koy nangul muy woy loolu la sama papa ne ko ah kon nangul naa la loolu comme jaral na la yegg si ba fii ndeysaan. waaw léegi nag loolu mooy phase 1. mooy phase bu njëkk bi. waaw fi nga jaar Abdoulaye. waaw ba yàlla dogal nga tàbbi ci ay loxo. léegi nag may commencé nag di dem këram chaque 1 heure daf ma exiger woon nag chaque 1 heure naa ko fekk këram te foo ko fekk day ataaya waaw. te ataayaam kenn du ko xiimal mooy xiimal boppam. maa la wax loolu gis naa ci moom tam ku bëggoon limon la limon. waaw añ moom limon yi dañ ko koy tegal nii bu dee ceebu jën da koy limon ba doyal mais gis naa ne tam ataaya ak mburoog beurre moo doon lekkam bu ëpp. bi mu gënoon bëgg daal. waaw buñ toggaan nii añ këram ba tuuti lay lekk mais ataaya ak mburoog beurre moo ko gënal lépp lu mu bëgg. ci wàllu woy lan nga gën a remarqué ci Abdoulaye Mboup bi nga xamante ni dem nga ba ànd ak moom ba ngeen dëgër ak seen daje bu njëkk yéeg ci seen fan la woon. bi moo fexee ba sama papa ne ko baax na may ma xalaat waaye jot naa la ko. comme ni ma ko expliqué. fi mu ma jëkk a yóbbu ci kaw seen Ndar la. Ndar Saint-Louis. lu fa xewoon. guddi la woon boo xam ne du ma ne guddi panaal la parce que wóoruma. mais xam naa ne daal. événement la woon daal bu am daal. waaw boo xam ne ndeysaan ñoom maire Jabu Seck. waaw. ak ñoom. Kumba Fall Léoni. maire Kumba Fall Léoni. ñoom Ndeye Faly Dieng. voilà ñoom daal. Adja Mbana ñoom. ñoo doon xewle woon daal mu am benn grande nuit. mu yóbbu ma Ndar. man ma waroon ko aw. nga waroon a aw. waaw laay mbub. waaw su ma aw. waaw. mais bizarrement bi ñu yéegee ci kaw seen bi man sama baat dafa dee. ah. waaw mu woy aw naa mais sama baat dafa dee. mu continuer di woy jël ndànk micro bi ci man dee ma ne ma demal toog ma dem toog mu woy ay woyam donc mu jeex. ñu wàcc dem ñibbi fekk moom am na fu mu daloon. dénkaane ma ci kër gi nga xam ne moo taxaloo woon ak fi mu dal. donc bi ñu yeewoo mu ne ma bul naa ne ci meew bu am poobar soo waree woy. ma ne ko waaw bul naa ne ci meew bu am poobar. boo waree woy soo waree woy. feneen fi ma yóbbu. mooy Star Band bu Ibra Kassé. Miami. waaw Miami.
ma ñëw def test Ibra Kassé kontaan ne ko jël naa ko te yooyu jamono Ibra Kassé mu ma daan fay 3000 francs par semaine. par semaine. waaw juróom benni téeméer. par semaine semaine bu ne. waaw te maa ngi dëkk Pikine. di paas di ñëw. waaw maa la wax loolu te su may ñëw taxi laay jël su may ñibbi tam ba taxi laay jël waaye ku bëgg rek dafa am lu mu lay jaral. def naa foofu 1 an. ci Ibra Kassé. waaw laay nekk fan moom. ba Baobab. nekk Baobab. waaw yow demagoo Baobab. déedéet laay moom mu yóbbu Ibra Kassé. ngay woy Ibra Kassé moom mu nekk Baobab. waaw mais ndax bis bu wàccee nga wàcc da ngeen daje. rarement parce que moom déjà amuloon trop jot. mais des fois mu wàcc Baobab buñ teel a wàcc ñoom mu jaar fa def fa benn show. Miami. waaw Miami ñibbi alors def naa fa at mu soog ma jëlee Miami yóbbu ma Baobab. mu jëlee la Miami yóbbu la Baobab. may gagné 6000 francs par semaine. ndeysaan. oh. te boobu 6000 francs par semaine du dara mais xam naa ne noonu la waroon jaare rek étape par étape li tax mu yóbbu ma Baobab. moom dafa nekkoon en même temps ensemble instrumental nekk fa ci kilifa yi woykat yi. am fa ay responsabilité muy def en même temps ay panal. moom ak ndem si yàlla si Ndiouga Dieng. yal na leen yàlla yërëm ñoom ñëpp. amiin. Ndiouga Dieng moo doon woy panalu Gorée. Laye Mboup su ma jumul moo doon woy panalu Dakar. waaw ndax awoon na Badara Mbaye Kaba bu Dakar. su ma fàttali ko jour boobu année Gorée moo jël paie. léegi Laye woy yi mu doon woy ak fent yi nga xam ni moom la doon fent tey ñu dem tey ba di ko dund. lu mel ni ndongo daara yaa ngi jooy. bés boo amee gàddu ëllëg bi dem ci sa tool yi mbéy mooy Sénégal. bés boo amee. waaw jongama del wax ni jaay. woy bi mu woy Lamine Gueye. waaw nan nga jàngatee. Lat Joor. ak Lat Joor. waaw naka nga jàngate tey ku mel ni Laye Mboup jaar-jaaram ci musique tey ci àddina nga dund ak moom li nga dund ak moom ak musique gu tey bi lan mooy wuute bi. Laye il était hors pair maanaam Laye. dawandowul ak waa course bi Laye génn na course bi bu yàgg parce que na muy fente. na xel ma xóote ak ni mu déggee wolof mësuta fent bañ ne non ndoo rek ngay dégg. te bari na ci waa ensemble instrumental bi yëpp moo leen daan bindal. li ñuy woy barke Rasul Laye. bari na ci ensemble instrumental surtout nag ci jigéen ñi ñoo xam ne Ablaye Mboup moo leen daan bindal te kenn du ko xam. fekk daan fa bataay kay ñu toog nii waaw loolu moom du lu may taafantalo maa ko gis. Laye nu mu meloon ci wàllu digganteem ak nguur état comme ni musiciens yi dem tey ñii bëgg a defi politique ñii bëgg a nekk lii ndax Laye mas nga sentir fenn fu mu duggee ci affaire politique wala bu dugg ci affaire. non masul toppatoo loolu. Laye Mboup daal benn nit la bu yàlla sàkkoon daal. mu am vision ci àddunaam moom ni la gisee. gis nga li tax mu yóbbu ma Baobab. bi ko waa Baobab ne. li ngay absenté bari na. yaa ngi Sorano yaa ngi ci panal yi dañuy jouer soirée bu partie folklore yi ñëwee personne n'est là pour chanter dañu koy tëb te Baobab dañ daan liggéey ci programme. salsa tak turu ndang salsa jerk rhythm and blues Moussa Kane le tumbiste moo daan woy jerk yi boobu temps jerk dafa xew. Bala Sidibé moo daan woy soose ak salsa yi man nag rooj bi ma daan joué man maa doon le Benjamin la ma daan woye man ak Muntaga
les Benjamins di booba man dama daan woy folklore di tëgg tembales yow waaw tàkk tuuru ndànk ku càkk bu ma la ko tëggalee nga xam ne maa ko man nga boole ñaar yi nga waaw dama li may tegal micro nii jox ma tembales yi may woy di tëgg sama tembales léegi nag Ablaye Mboup indi la Baobab laay ne leen bon comme je m'absente trop ok dinaa fi indi benn woykat laay jële ma Star Band yóbbu ma Baobab nga ñëw Baobab waaw taxaw place am waaw maanaam bokk naa ci les chanteurs folkloriques mais su ma moom bu fa nekkatul kenn du ko sentir moom boobu politique la def pour bañ a nekk pour bañ a nekk en conflit ak waa orchestre ba Baobab dañuy waxtaan ak kenn ci ñi nekkoon Baobab ci mag ñi ku mel ni benn salu rek laan laay wax Latfi Benjeloum mu ni ma premier enregistrement lay Baobab waaw ci télé ci RTS waaw Jules Sagna moo ko def nee na bés boobu première boobu ci lañ la jëkkateeg bët nga ànd ak laay ne fekk am na lu ñu discuté ak laay ci diw baat bi dafa diis kii baatam dafa wàcc kon fan la ñuy jëlee koo xam ni baatam dana nekk au niveau mu ne leen danaa régler problème boobu nee na ñu xëy rek seen laay muy ñëw am ku topp ci ginnaaw ñun waaw kii laay àndal kan la loolu naka la demee woon. waaw dafa ne ma bu subaa dañuy enregistré RTS da nga fexe ba 10 heures du matin mu fekk la ci kër gi ma daal di exécuté bi ma demee laa gis Jules Sagna moo doon def enregistrement bi amoon na tam Lo Kayafi ba benn homme d'affaires ku bëggoon musique moom tam maa ngi fàttaliku moom la suñu kilifa yi moomoon Baobab Alaaji Ousmane Diagne Sous-Aussi bu Sous-Aussi mi ak Adrien Senghor ministre de la République ñoo moomoon Baobab moom orchestre Baobab waaw ngeen war a enregistré nag RTS léegi biñ ci joué nag ba mu comprendre matériel bi nag ba xaw ci rodé le Jules Sagna programmé enregistrement RTS muy seen premier enregistrement boobu moo indi album Baobab 75 parce que 5 albums la yoo xam ne Jules Sagna ko enregistré ci biir cabine RTS defe naa pendant 2 jours wala su ma juumul tam defe naa pendant benn journée la léegi nag yeneen enregistrement yi ñu ngi ko àggalee Diender mooy fii ñuy woytee ji Kilimanjaro waaw maa ngi rappelé wu sama papa Alaaji Dudu Ndiaye Rose moom tam yàlla na ko yàlla yërëm amiin am na benn morceau bu ñu ko boole mu ñëw indi ay sabaram moom itam pour bokk ci enregistrement Baobab 75 dama xamul nag ci ban la ci morceau yi boobu daal mooy bi nga jëkka bi ngeen jëkk a def laay yóbbu la keroog la naka ngeen def ak nu la laay dugale ci ban anam la dugale keroog dama ñëw rek mu ne ba jox leen ko micro ñu jox la micro waaw comme damaa ndawoon trop ñu tegal ma micro ama tay waaw tayu gémmiñ waaw ñu essayé ñu wax ok baax na mu ne ma na nga way nag pare na ci waaw boo déglu enregistrement yooyu du laay boobu rek a way de Alaaji Njuga Jeng dem si yàlla si way na boo déglee am na woyam bu muy woy adduna ko mën a njuy liy woy laa baatu xale boobu ngay dégg ca suuf muy woy ci kaw mu jollil ko man la boo déggee lay mbub Lat Joor Lamine Gueye Aïda Bawouri moom tam yem fa woyoon baat bu ndaw boobu bu sew boobu nga dégg muy woy man la yow la man maa aw lépp